xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mamadou Lamine Massaly di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal daal di bokk ci opposition bi daal dinay xamal sénégalais que ne ci ñaxtu national bu opposition bi oote woon ngir jéem a contrer terrain meeting bi nga xam ne moom le premier ministre bii di Ousmane Sonko oote woon ci réewu Sénégal ne si li ni mel sunu takk der yi tegoon nañ ko loxo ba noppi mujj koo bàyyi waaye ne dina daal di porter plainte contre X jëmale ko si li ni mel si mbir moomee kii di Mamadou Lamine Massaly ne ginnaaw ba mu teewee woon ci ñaxtu national bi nga xam ne waa opposition bu nekk ci réewu Sénégal ñoom ñoo ko oote woon ne foofee dañ ko fa tiré woon ay gaz lacrymogène moom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko teewe woon waaye ne ginnaaw loolee dafa bokkoon tamit si ñi nga xam ne dañ leen a tegoon loxo yóbbu leen woon ca police waaye nee nag ginnaaw ba ñu ko yóbbee police ba noppi ne ay nit yoo xam ne dañoo nekk en civil te ñuy ay takk der ñoom ñoo ko tegoon ci benn 4x4 L200 bu weex boo xam ne amul matriculation daal di koy yóbbu ba ci forêt classée bu mbaaw daal di ko fay sàndi nee nag jëf joojee jëfu bandi la te ne sunu takk der yi ci ndigalu autorité yu ñu nekk ci kaw ñooñee ñoom ñoo daal di amal li ni mel nee nag ngir mbir moomee mën a daal di leer ne daal dinay dugal aku plainte contre X daal di koy jëmale si ñi nga xam ne ñoom ñoo amaloon ñaawteef boobee jëmale ko ci jëmmam kàddu yu ni mel la kii di Mamadou Lamine Massaly daal di yëkkati jëmale ko ne ci bundu xatal bi nga xam ne moom lañ ko bundu xataloon ginnaaw bañ ko tegee woon loxo ci ñaxtu national bi nga xam ne waa opposition bi ñoom ñoo ko daal di oote woon ci réewu Sénégal ci samedi bi ñu génn. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.